ci aljuma ja ndeysaan lañ ma tàgge Serigne Abdou manuma imaginer sax bi xibaar lan la def ci man ba ma demee Tiwaawoon ba gis melokaanu taalibe ya dama jaxle lool ba sëngeem samay rangooñ tuuru Tiwaawoon ba ma demee Tiwaawoon ba gis melokaanu taalibe ya dama jaxle lool ba sëngeem samay rangooñ tuuru Tiwaawoon ba nu jullee Serigne Abdou ñépp jaaxle dal ni ndërëm ñi di jooy ñi di yuuxoo ñi zikar ca Tiwaawoon mani gaynde tariqa Cheikh dem na gaynde l'islam bi dem na jaale naa ko waa Rojangaay mooy Amine ca Tiwaawoon kañu doon xoolee Sora Mbay di ko xoole Serigne Cheikh Tidiane kañu miin mu dem banu tey mooy Amine ca Tiwaawoon docteur poos yi nee na melees néew ji doole yeey fu nu jëm docteur ruu yi nee na melees ma nga tëdd Tiwaawoon dafa làqu toog di ñu xool ca kulwaaru nitu yàlla ya tey la waalo sax gën a aay seeti leen ko Tiwaawoon góor gu mel ni kii ku ko am su demee looy jooyati bàyyi woo fi lu ñu naan cam yaay Amine ca Tiwaawoon yal na yàlla dolli ko leer amiin suturaal ñi mu bàyyi fii Serigne Bay Mansoor ak Serigne Pape Malick si Tiwaawoon taalibeb Serigne Abdou buy wuyoo Mor Gassama moo ko way di yaakaar barkeeb Amine ca Tiwaawoon ñaari al Amine ñoo am fii ci àddina li ko wër al Amine ci Medina ak al Amine ca Tiwaawoon ñaari al Amine ñoo am fii ci àddina al Amine ca Medina al Amine ca Tiwaawoon ñaari al Amine ñoo am fii ci àddina al Amine ci Medina ak al Amine ci Tiwaawoon ñaari al Amine ngeen xam fii